ñoo ngi nii côté Mourseyni ñëwoon fi tey waaw CCS nee nañ daal li gars yi wax nee nañ dañu bëgg a nangu seen suuf jaay leen doole gars yaa ngi nii yor ay yet gars yaa ngi takk saret di ñëw waaw ñi ngi nii ñëw fii di dogale borom machine bi gis nga machine baa ngi nii léegi nag Sonko Diomaye faaw ngeen wax ci lu mel nii ndax lii day indi problème waaw gars yi ñi ngi xuloo nii gars yi ñi ngi xuloo la gars yi ñi ngi xuloo nii waaw lii daal moo fi nekk nii tey waaw affaire bi daal mi ngi nii coowal suuf moo fi nekk pël yi génn di CCS moo leen bëgg a jaay doole nangu seen alal ñu arrêté chauffeur bi taxaw léegi nag ñu bëgg ko dóor fii état bu Sénégal Sonko Diomaye wax leen ci lu mel nii fan la xewee département de Dagana région de Saint-Louis Richard Toll gis nga coow laa ngi nii waaw waaw gis ngeen waaw waaw coow lu rëy daal moo fi am fan la amee muy côté Ndoumoulel Belel Jaabi waaw machine bi dafa ñëwoon doon xëy ci fii di xotti àll bi ba pare nag après mu gis gars yi di ñëw rek ñu daw borom machine bi daw yi dem yoonam ba ngeen nekk ci dëgg kay lan ngeen di daw bàyyi leen alalu jàmbur